xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD président FIFA bi di Infantino ginnaaw ba ñu joué match Sénégal Maroc ba noppi te si li ni mel réewu Sénégal daanoon réewu Maroc ci score 1-0 kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ñi ñaawteef yi nga xam ne moom lañ daan gis mu doon bàyyeekoo ci stade bi des violences yu terrible si li ni mel kii di Infantino ne lu leer ba am moom mooy que ne donte daal dinañuy joué CAN 2025 bi ci réewu Maroc ba réewu Sénégal daal di jël coupe bi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne image yu ñuy gën a retenir jëmale ko ci final bi du ndamu réewu Sénégal waaye ne lu ñuy gën a retenir du lenn lu dul violence bi nga xam ne moom moo doon bàyyeekoo ci stade bi te ne si li ni mel waa FIFA namoon nañ cee jël ay sanctions daal di koy jëmale ci ñenn ci joueurs Sénégal yi daal di koy jëmale ci ñenn ñu daal di bokk ci staffu réewu Sénégal ndax ne ñooñee bu fa violence amee ñoom ñoo ko daal di sabab si li ni mel nag luñ ci daal di tontu kookee di Infantino rek moom mooy que ne waa FIFA fan lañ nekkoon ginnaaw ba Hakimi ak forkati bal yi nga xam ne ñoom ñoo féete woon ca Maroc di daan songu kii di Diouf di troisième gardien bu Sénégal ngir daal di récupérer par la force serviette bu mu yoroon te li ni mel bañ ko doon amal dañ doon bañ rek kii di Edouard Mendy jëfandikoo serviette boobee nga xam ne moom moo ko daal di moom ngir daal di fomp gants yu mu daan sol ak ñaq bi nga xam ne moom la doon ñaq ndax ci biir match bi da doon taw foofee ci stade bi. waaye tamit waa FIFA yan enquête lañ na ma daal di mëne jëmale ko ci waa CAF ndax lu leer ba am moom mooy que ne kullu africain daal dinay xam que ne réewu Maroc depuis bañ tàmbalee CAN bi ba tey dañ leen di jàppale ci arbitrage te li ni mel ñu ko doon amal du ñenn ñu dul autorité corrompue yu daal di nekk ci biir CAF. waaye tamit ñoo ngi laaj kookee di Infantino yan daan la na ma daal di jël daal di koy teg ci arbitre yi nga xam ne dañ doon arbitrer di n'importe quoi di doon faral waa équipe nationale bii di Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.